لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. Grand prix Cheikh Ibrahima Niass pour le récital du Saint-Coran, cérémonie remise de prix dimanche lañu ko fas yéene amal 15 mars 2026 ca esplanade bu Medina Baye Niass bu 14h jotee ci ndigalu kuréel gu magga alxalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass imam Cheikh Tidiane Ali Cissé Cheikh Mouhamadul Qurayshi Ibrahima Niass commission bi ngànk prix bi ni mel si njiital Cheikh Abdoul Malik Ibrahima Niass ñoo leen di yëgal bés bi ñu sargal ñi nga xam ne ñoo raw ci prix international jàngum alquran bi ñu duppee Baye Niass juróomi xale ya raw fañ leen di séddale ñaar fukki millions ak benn ak beneen neexal bu am solo di téere firim alquranu Baye Niass ci arab ak mboolem ñu dem final kenn ku nekk 200 000 francs dana bokk ca jongante ba ay sénégalais ak ñu bàyyi ko bitim réew kuy bàyyi ko réewum Libi Tchad ak Centre Afrique ren mooy 13e édition bi ña ngi ko dara jàllee Cheikh Tahiru Othman Bocci muqaddamu Baye Niass bu mag ca réewum Nigéria ci teewaayu xalifaam Cheikh Ibrahim Tahiru Bocci dimanche 15 mars 2026 fii ci esplanade bu Medina Baye bu 14h jotee bu ko kenn wuute bésu alquran ci Medina Baye warta bett kenn ndax Baye Niass fa ñaanoon yàlla alquran nekk karaamam fi alqurani ma adraka faqad a'lamahu wa ma qala wa ma yudrika fa innahu lam yu'limhu حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان قال حفظناه وأيما حفظ من الزهري من الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه تابعه سليمان بن كثير عن الزهري. منتب ليلة القدر mu ne yàlla wax na ci alquran suuratul qadri ñu ko wàccee laylatul qadri ñoo ci wàccee alquran mu ne yàlla ne yonent bi wa ma adraka ma laylatul qadri Ibnu Uyayna mu ne alquran saa yoo gisee yàlla di wax ak yonent bi ne ko wa ma adraka rek xamal ne dana ko firil la ca topp moo tax bi mu ne wa ma adraka ma laylatul qadri mu teg ci ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr maanaam laylatul qadri moo gën junnee weer ndax mu ne malaaka yi yàllaa ngi firil yonent bi ba tey ak malaaka yi dañ ciy wàcc ak jibril ci seen ndigali borom ñëpp di wax salaamu ba fajar xaar Ibnu Uyayna nag mu ne saa yoo gisee ci alquran yàlla ne wa ma adraka rek xamal ne dana ko firil la ca topp waaye su indee wa ma yudrika mooy ne la ca topp du ko waxal dégg nga kon waxtu bu waxee wa ma adraka rek la ca topp moom yonent bi xam na ko kon dafay wane ne yonent bi xam na laylatul qadri li ko yàlla di nëbbu comme yàlla dafa utiliser wa ma adraka kon daf koo firi la ca topp waaye su fekkoon ne daf ne wa ma yudrika kon bu fekkee bu ne wa ma yudrika la ca topp moom mooy ne yonent bi xamu ko comme bi mu ne wa ma yudrika la'alla saa'ata kon mooy ne affaire yi xayb affaire bis bee ci yonentu xamu ko waaye laylatul qadri moom xam na ko ndax yàlla utilisé bi mu utilisé wa ma adraka mu jëlee itam ci abi salamata mu jëlee ci abi hurayrata mu jëlee ci yonentu bi mu ne ku oor weeru koor ngir gëm yool bi ci yàlla dële ak ngir sàkku yoolab yàlla mu ne yàlla dana la baal sa bàkkaat yi jiitu yépp mu ne itam ku dundal guddi laylatul qadri ngir gëm
li ci yàlla dële ak ngir sàkku yoonam yàlla ba tey mu ne yàlla dana la baal sa mboole mi bàkkaat jiitu woon mu ne nag xadis bi ni ko abi salamata solo jëlee ko ci abi hurayrata mu ne na ko noonu suleymaan ibnu kasir noonu la ko solo moom itam jëlee ko ci az-zuhri mu jëlee ko ci yonent bi maanaam ibnu kasir dëppoo naag abi salamata ci xadis bi waaye abi salamata mu ngi jëlee ci abi hurayrata dégg nga suleymaan ibnu kasir jëlee ci zuhri. اجتماع في ليلة القدر في السبع الأواخر. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أروا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرى رؤياكم قد تواطأت في السبع الأواخر فمن كان متحريها فليتحرها في السبع الأواخر. حدثنا معاذ بن فضالة حدثنا هشام عن يحيى عن أبي سلمة قال سألت أبا سعيد وكان لي صديقا فقال اعتكفنا مع النبي صلى الله عليه وسلم العشر الأوسط من رمضان فخرج صبيحة 20 فخطبنا وقال إني أريد ليلة القدر ثم أنسيتها أو نسيتها فالتمسوها في العشر الأواخر في الوتر وإني رأيت أني أسجد في ماء وطين فمن كان اعتكف معي فليرجع فرجعنا وما نرى في السماء قزعة فجاءت سحابة فمطرت حتى سال سقف المسجد وكان من جريد النخل وأقيمت الصلاة فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسجد في الماء والطين حتى رأيت أثر الطين في جبهته. sàkku laylatul qadri ci juróom-ñaari fan yi mujj ci weeru koor mu ne jëlee nañ ci ibnu omar radiyallahu anhu mu ne dafa am ay góor ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ne dañ leen a wan laylatul qadri ci gént mu nekk ci juróom-ñaari fan yu mujj ci weeru koor yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne man de gis naa ne seen gént gi dëppoo na ak ne laylatul qadr ci juróom-ñaari fan yu mujj ci weeru koor lay nekk kon nag képp koo xam ne yaa ngi ko doon fuuglu moom laylatul qadr na nga ko fuuglu ci juróom-ñaari fan yu mujj ci weeru koor ba tey ñu jëlee ci Abi Salamata mu ne laaj naa Aba Saïdin te suma xarit la moom dëgg Aba Saïdin ne ko daan nañ i'tikaaf ak yonent bi ci fukk yi ci digg bi ci weeru koor yonentu dafay toog ci i'tikaaf bi ba ci bési ñaar fukki fan ci suba mu génn ci i'tikaaf bi mu ne bi yonentu génnee yonentu xutba leen ne leen man xamal nañ ma laylatul qadri waaye ñu fàtteloo ma ko wala ma fàtte ko waaye sikki bi du ci yonent bi ki doon solo xadis bi moom moo xamul ndax yonent bi daf ne ñu fàtteloo ma ko wala dafa wax ne ma fàtte ko kon dafa xaw a jag soo ko xam dafay mel ni yonent moo wax ne suma unsituha aw nasituha waaye ki doon solo xadis bi moo indi ñaari sikki yi moo ne xamul ndax yonent bi daf ne xamal nañ ma laylatul qadri gannaaw bi ñu fàtteloo ma ko mu ne walla ma fàtte ko wax jooju nag jugee ci yonentu bi mu jugee ci saxaabi bi ñoo riwaaye xadis bi mu ne yonentu lu ci mënti xew rek yonentu teg na ci ne su fekkee daf ne ñu fàtteloo ma ko walla ñu ne mu ma fàtte ko lam ca teg mooy ne na ngeen ko sàkku ci fukk yu mujj yi ci bis yu tóol yi yonentu sallallahu alayhi wa sallam man sax gis naa ci gént may sujjóot ci ndox ak ci ban kon képp koo xam ne dangaa i'tikaafoon ak man na nga dellu gi nag am nañu wax ne nga dellu sa kër wala ñu ne na nga dellu ci i'tikaaf bi
léegi mu ne ñu dellu biñ delloo gisuñ ci asamaan lu xeetoog dogiti niir waaye àll ak saa tooguñ rek lu may gis nañ ne niir a ngi fees ci asamaan commencé taw ba xëdd jumaa ji di senn di sotti ndox mu ne parce que ci bànqaas yi tàndarma lañ foo xëddee woon moom jumaa ji moo tax bi taw bi ñëwee jumaa ji di yoon ndox ba nga xam ne biñ taxawalee julli mu ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sujjóot ci ndox comme ni ñu ko gisee woon ci gént ak di sujjóot ci ban ba nga xam ne sax bi julli gi paree boo xoolee jërëm da nga gis ne jeexiti ban bi mu ngi takk ci jërëm loolu nag kon dañ ci déggee ne bon ci julli boo sujjóotee ci ndox dara nekk ci boo sujjóotee ci ban bu tooy këpp itam dara nekk ci. حول ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر فيه عبادة حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا إسماعيل بن جعفر حدثنا أبو سهيل عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان حدثنا إبراهيم بن حمزة قال حدثني ابن أبي حازم والدراوردي عن يزيد عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاور في رمضان العشر التي في وسط الشهر فإذا كان حين يمسي من 20 ليلة تمضي ويستقبل 21 رجع إلى مسكنه ورجع من كان يجاور معه وأنه أقام في شهر جاور فيه الليلة التي كان يرجع فيها فخطب الناس فأمرهم ما شاء الله ثم قال كنت أجاور هذه العشرة ثم قد بدا لي أن أجاور هذه العشر الأواخر فمن كان اعتكف معي فليثبت في معتكفه في معتكفه وقد أريت هذه الليلة ثم أنسيتها فابتغوها في العشر الأواخر وابتغوها في كل وتر وقد رأيتني أسجد في ماء وطين فاستهلت السماء في تلك الليلة فأمطرت فوقف المسجد في مصلى النبي صلى الله عليه وسلم ليلة 21 فبصرت عيني رسول الله صلى الله عليه وسلم ونظرت إليه انصرف من الصبح ووجهه ممتلئ طينا وماء. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال التمسوا. حدثنا محمد أخبرنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاور في العشر الأواخر من رمضان ويقول تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. ba tey buntab fuglu laylatul qadri ci fukk yu mujj yi ci weeru koor ci bis yu tóol yi mu ne jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu anha mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne na ngeen fuglu laylatul qadri ci fan yu tóol yi ci fukk yu mujj yi ci Ramadan. ba tey ñu jëlee ci Abi Saïd al-Khudri mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na i'tikaaf ci weeru koor ci fukk yi nga xam ne ci digg bi la nekk maanaam bu weeru koor yi fukki fan yi njëkk yi passé fukki fan yi ci digg bi mu ne Yonent bi daan na ci i'tikaaf su i'tikaafee nag dem ba nga xam ne tey la bisi ñaar fukki fan nga xam ne guddi fukk ak benn moo jublu si mu génn ci i'tikaaf bi dégg nga bu ko defee dem këram ñi nga xam ne ñoo doon i'tikaaf ak moom itam dañuy génn
mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee mu wax ak sahaaba yi ba leen wax li ko soob gannaaw bi mu ne leen daan naa def i'tikaaf ci fukki fan yi nga xam ne moo nekk ci digg bi gannaaw bi ma gis ne daal damaa war a def i'tikaaf ci fukki fan yu mujj yi itam kon képp koo xam ne da nga doon def i'tikaaf ak man ci fukk yi ci digg bi na nga ci sax ndax man damay defaat i'tikaaf ci fukki fan yu mujj yi ndax man xamal nañ ma laylatul qadri gannaaw bi ñu fàtteloo ma ko kon nag na ngeen ko sàkku ci fukk yu mujj yi na ngeen ko sàkku ci fukk yi nga xam ci fan yi nga xam ne itam dafa tóol yonentu ne man sax gént naa di sujjóot ci ban ak ci ndox sujjóot ci ndox ak ci ban ak noonu rek asamaan commencé di taw ci guddi googu ba nga xam ne jumaa ji dafa senn fi noonu fi daan jullee ndox mi fees fa dell loolu mu ngi nekk ci guddi ñaar fukki fan ak benn moom mi doon nettali xadis bi mu ne man ci ma gis naa ci sama bët yonentu sallallahu alayhi wa sallam xool ko biñ jullee ba pare ma gis ne xarkanam bi mu ngi jeex bi mu ngi takk ban mu ngi takk mu ngi tooy ak ndox ba tey ñu jëlee beneen xadis ci Aïcha radiyallahu anha mu ne yonentu ne na ngeen sàkku laylatul qadri jëlee nañ ba tey ci Aïcha mu ne yonentu bi daan na i'tikaaf ci fukk yu mujj ci weeru koor te daan na wax ne na ngeen ko sàkku na ngeen ko fuuglu moom laylatul qadri ci fan fukk yu mujj yi ci weeru koor ba tey Ibnu Abbas moom itam solo na jëlee ci yonentu bi mu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne iltamisuha na ngeen sàkku laylatul qadri ci fukk yu mujj yi ci weeru koor ci juróom-ñeenti fan yi des wala juróom-ñaari fan yi des wala juróomi fan yi des ba tey ñu jëlee beneen xadis ci Ibnu Abbas mu ne yonentu bi wax na ne laylatul qadri mu ngi ci fukk yu mujj yi ci weeru koor ci juróom-ñeenti fan yi su juróom-ñeenti fan yi passé wala juróom-ñaari fan yi des loolu nag ba tey Abdul Wahab moom dëppoo naa ñëw ci hadis boobu ndax moom itam solo na ko comme ni ko Ibn Abbas solo jëlee ci yonent bi waaye moom mu ko solo jëlee ko ci Ayuba jëlee ko ci Ikramata jëlee ko ci Ibn Abbas mu ne na ngeen sàkku laylatul qadri ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru koor maanaam muy guddi ñaar fukk ak juróom mooy laylatul qadri allahumma salli ala sayyidina Grand prix Cheikh Ibrahima Niass pour le récital du Saint-Coran cérémonie remise de prix dimanche lañu ko fas yéene amal 15 mars 2026 ca esplanade bu Medina Baye Niass bu 14h jotee ci ndigalu kuréel gu magga alxalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass imam Cheikh Tidiane Ali Cissé Cheikh Mouhamadul Qurayshi Ibrahima Niass commission bi ngànk prix bi ni mel si njiital Cheikh Abdoul Malik Ibrahima Niass ñoo leen di yëgal bés bi ñu sargal ñi nga xam ne ñoo raw ci prix international jàngum alquran bi ñu duppee Baye Niass juróomi xale ya raw fañ leen di séddale ñaar fukki millions ak benn ak beneen neexal bu am solo di téere firim alquranu Baye Niass ci arab ak mboolem ñu dem final kenn ku nekk 200 000 francs dana bokk ca jongante ba ay sénégalais ak ñu bàyyi ko bitim réew kuy bàyyi ko réewum Libi Tchad ak Centre Afrique ren mooy 13e édition bi ña ngi ko dara jàllee Cheikh Tahiru Othman Bocci muqaddamu Baye Niass bu mag ca réewum Nigéria ci teewaayu xalifaam Cheikh Ibrahim Tahiru Bocci dimanche 15 mars 2026 fii ci esplanade bu Medina Baye bu 14h jotee bu ko kenn wuute bésu alquran ci Medina Baye warta bett kenn ndax Baye Niass fa ñaanoon yàlla alquran nekk karaamam لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi